ay sens man de su ngeen gisee may sonn ci ñàkk yëngatu lii ku ko jàppee noos mu yàqu say loxo du noos bu dee yii yëngal nit ñi xanaa nag yàlla xañu ma ko avant dara bi am xalifaa ngi nii ànd nañ ba sonn ci kilifa muy leen kii moo may ñaanal di ma defal lépp joxuma leen xaalis bi moom laa ko jox bu ko neexee na ko yóbbu ca làmbu ja am na ci koo xam ne 7 nag la ñu jox ak 3 millions ba noppi ne ku ko mu ne sëñ Fata buñ ma tuddee ma bàyyi la te xam nga ne man léegoo léegi ma duuf la benn parce que dafa jàppee ni doomu bàjjet loolu la def xalifaa ngi ni toog ak keneen moom daf ne leen joxuma leen ko sëñ Fata laa ko jox boo tax xalifa Pape Sylla challenge bi jàll na tax daf nañu mënuloo képp ku fi laaj xaalis yaa koy laajal te boo laajee ñu jox la ñun ñi am problème mu finance da ngay nangu ñu sas la wala bu adara bi weesoo ñu démission ma nangu baax na parce que bëri na koo xam ne daawul joxe samay doom sax dañuy joxe sama benn doom daf ma yónnee 40 000 ci sama wér sama participation xaalis bi ma doon jox laa dagale ma gis ne saf nañ la ma ne xaaral ma participer am na ci mbokku taalibe yi yoo xam ne 40 francs lañ ma yónni li jaar ci sama wéer mat na 10 millions du nag ay jub-jublu ak jub du benn ku bañ kenn yab la da ngay teg sa tànk fu leer kenn du la yab nekk ci mission boo bëgg mu continuer mu jurale histoire ak di noos du benn dinaa koy faral di wax dama koy wax rek pour fàttali ñenn ñi toog ci seen saal yi naan dañ koy wutee xaalis ak dañ koy dóoree Cheikh Ahmadou Tidiane ku ko wutee xaalis ñàkk ku ko dóoree martu tëj kon ñu takkuwaat bañ ko aj ci loxo kenn lii koo ko aj ci loxoom bu ko bëggee yàq-yàqu nañ ko téye ñun taalibe yi ñetti at yu njëkk yi Xalifa Sylla ngi nii Xalifa Fall ak ñi ma ko séqal dama leen doon wax ne bu leen bind kenn bu leen seeti kenn li ma ci def ñàkkuma ko te nit doo ñàkk bañ a ñàkk dara ba noppi denc ko di ko wuti heure bu ma tëlee dinaa ko wax gis nga lii ñuy def di laaj nit ñi Sëriñ Abdou moo ñu jox ndigal ñu laaj nit ñi luñ defaat ci xadara bi taalibe yi bokk taalibe yi gàcce ngaalaama ren xadara bi bu dee téeméer juróom-ñett fukki yi bokk taalibe yi ko financé te Serigne Moustapha Sy Al Amine moo woote ne na ci ñëpp def Serigne bi ñu ngi lay yëgal ne ñëpp def nañ lu waaye am génnee nga ku nekk participer nga ci yàlla na yàlla fay leen yiw waaye nag ànd dooleel ab naaw ñoom Nuyin Sarr Tab Bu Ibrahima Fall Soxna Penna Ñang ñu ngi leen di sant di leen gërëm waa ànd dooleel ab naaw fukki nag lañ indi ak ñaari gëléem waa ànd dooleel ab naaw bi nekk Amérique